Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Badara Simal nala di rak ci Badiam Badara Simal mi noonu Pa Moussa Bargny ngeen ko xam ci Sapeur Badara Simal moom lay woon gannaaw noonu Pa Moussa Bargny moom moo leen jàkkaarloon mooy dernier quart de finale fii ci yaayam dernier quart de Pa Moussa Bargny Badara Simal Pa Moussa Bargny nga xam ne mooy Badara Badara Pa Moussa Bargny Badara ak Pa Moussa Bargny Badara bu Simal bu Pa Moussa Bargny dernier quart de finale Badara Pa Moussa Bargny Pa Moussa moo leen woon ginnaaw Pa Moussa Bargny Badara jàpp na tànk bi Badara moo ngembul Badara Pa Moussa def nga Pa Moussa rëpp na te jógaat na pour préparation Ali Diop Rémi Bass Papa Diagne ñooy ñi Edouard Bawa Senghor May Diop arbitre bi suuf la diggante Brosse Kees Ndangaan combat soog la mi di yaayam Brosse El Bandit rak ci Grand Mbagnick Brosse Kees Ndangaan Brosse moo ngem lu xonq li Brosse Kees Ndangaan Kees bu Ndangaan ak Brosse combat bi yomb di siyaar 100% Bakakak TV fàttaliwuñ leen ñu leen di bëgg di leen di siyaar waa diaspora bi ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax di leen bëggee naan leen fi ñu fi yaayam